xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën cee jot xibaar yi nag la ca gën a fees nag du leen lu dul nomination bi nga xam ne nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def par décret ki nga xam ne nag moom moo di madame Aminata Touré ginnaaw bi nga xam ne nag ràññee nañu ko lool ci combat bi nga xam ne nag doon nañu ko xeex ginnaaw bi nga xam ne nag jóge na ci président Macky Sall ma fi woon ginnaaw bi nga xam ne nag ma ngay yóotu li nga xam ne moom moo di troisième mandat waral ki nga xam ne nag moom moo di madame Aminata Touré daal di koy wan ginnaaw loolee nag dem jàppale ñi nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye fuite ci li nga xam ne nag moom moo di opposition bi waaye itam fàttali leen ba tey ni moom Aminata Touré ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ko fal li nga xam ne nag moom moo di au représentant de la République du Sénégal kon nag mën nañu wax ne ki nga xam ne nag moom moo di Aminata Touré bokk na ci cabinet bu ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye